ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullah ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammada rasulullah ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammada rasulullah. xam naa di leeral tuuti rek ci li nga xam ne moom la ñuy séq ak ñoom muy liggéey boo xam ne dafa mel ni léegi ñu yàgg ci ak ñoom biñ koy def nag daa mel ni xëy na ñoom ñoo doon jooytu lu bari bari di wax ni dañ leen di dugal ci diine ji ba noppi waaye kenn du leen toppatoo ci nu ñuy def ba dund ci diine ji ndax am na ci ñoo xam ne ci ñoom tuub nañ ba am lu mat ay juróomi at wala lu ko ëpp waaye ba léegi tàmbali gu ñu julli ndax li ko waral mooy mokk nañu wenn saaru ñu mën a jullee te it amuñu kenn ku leen mën a taxaw bañ mën di def seen kii daal mbooleem ñi nga xam ne yëg nañ ni mën nañ ci dara yëg ni am nañ jot gi ñu ñëw jëm see jàpp xam ni liggéey la boo xam ni kenn kese mënu ko ñaar mënu ko mbooloo ñoo koy def kon daal mbooleem koo xam ne yëg nga ni am nga lenn loo ci mën a jàppee rek ci ñoom ñii ba seen diine ji ñu jéem a ŋooti mu jéem a ñoŋ ñu ngi la ci tàllal loxo te di la ci woo waaw su ko fee li muy tëjee nag xam naa dana xaw a xorom waaye maam gars yi ñoom ñi am na ci ñoo xam ne bañ tuubee ba léegi doon ay jullit am na ñoo xam ne am na ci ko xam def na ci 8 ans ba mu tuubee ba léegi doon ab jullit te ñoom ñi ñoo xam ne bu ñu xasi tuubee doon ay jullit nasaraan si mënutuñu leen a takk ndax jullit bu góor moo sañ a takk jigéen joo xam ne du jullit bu fekkee am na diine loolu gën naa bàyyi xel ndax ñu bëri dañuy gis tubaab rek ni mën naa ko takk waaye day fekk mu am diine léegi diine ji nag sërtuñu si mu doon ab jullit waaye na am diine ji muy jaamu yàlla rek na doon ab catholique wala nangam na am diine joo xam ne téere wàcc na ca ahlu kitaab laa bëgg a wax kooku nga sañ a takk waaye bu dee ñoom ñi jigéen ñi nii am na saraan sañu leen a takk am na ñoo xam ne def nañ li bëgg a jóge fukki at bañ tuubee ba léegi amuñu borom kër amuñu dara te ñu ngi góorgóorlu di kii kon nag ñun ñi nga xam nag day jullit te mën ci ñoom dara mën naa am de ba ñu fi yàlla yéndi yooyu bokk nañ ci tax mënuñu fi kon nag nañ ci jéem a liggéeyal yàlla ku ci te bàyyi jàpp ci loxo yi yóbbu rek maanaam ku ci kii daal ku ci kii ba kii maanaam ngay xool ci ñoom ñi te leen jàppale nga yàlla leen takk ndax waaw ndax mën nañ dana gën a yaatal liggéey bi loolu de asalaamaaleykum wa rahmatullah nii jaw di ko jaajëfal di ko ñaanal ba lii mu wax léegi sax bu jeeg suñu borom dénk koy xéewale gàttan ba su soxlaa dem fenn ba max liggéey bu jafe lay def ndax ni mu ko waxee nii tey ñi ngi dañ di wut kër sëñ Touba waaye lislaam dañu jàngal sëñ Touba jàngal ñu bala ngay wut jumaa da ngay tabax bala ngay tabax jumaa da ngay tabax école ba pare ndax boo tabaxee jumaa pare te amoo école pour jàngal fay nit kan moo fay kii daanaka ay kii rek ñoo fay nekk kon moom daanaka mën na ñun lii ñuy dañ di ko tabax école bi moom moom mii tey ak sëñ Bamba lii ñuy def nii ndax lii lu am solo la te lii mooy dëgg liggéey bi mooy dëgg liggéey bi ndax benn jullit benn doomu aadama nga tuubal ko dugal ko ci lislaam mu xam li ma wax kooku jar na lu ne moo ëpp lépp te lii ma dégg fii tey lu jafe la ndax ñoo xam ne dem nañ ba am yenn at yi am ay 30 ans ñi am 35 ans bokku ñu diine nga dugal leen ci diine dem ba xamal leen alxuraan téere suñu borom bi nga xam ne lu jafe lu doy waar lu kawee ngi noonu kon loolu ak sant la ñun ñëpp amel nañ leen njukkal muy sëñ Bamba muy sëñ Muntaxa ak ñi ci jàpp ñëpp rek kon loolu lu am solo la te ni ko sëñ Muntaxa waxee képp ku ci mën a jàpp te suñ borom may la xam-xam bi may la fasaaxa bi may la tamit lu mu la mën a may ci sa alal ak noo leen mën a ko accompagner nga góorgóorlu ci ndax lu am solo mënuñoo def lu gën a kaa fi liggéey ndax sëñ Tuubaa bi muy ñëw lii rek moo ko andi woon ndax yokk lislaam bi kon lu ci waaye mën a jàpp te bañ koo def ay caaxaan wala ay farforlo wala jàpp na kër kii wala nangam barab buñ ko mën a defee tan xamee fi seen diine baax na kon na ci ñëpp jàpp lu am solo ngi noonu ndax du lu yomb daal du lu yomb
képp koo xam ne tamit am nga fi soxna wala koo xam ne xam nga ko sa xarit la wala xam nga mu bëgg a dugg diine wala mu dugg diine boo ko mënee indi fii dimanche lu am solo la. diine nag comme ni ko sëñ mu taxale amul nit ku ñuul amul ku weex amul dara diine ñëpp ko bokk. soxna yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi tamit kenn mënta am lu ëpp ci yéen jataay bi ñii di def dimanche ku fi nekk tamit am sa soxna muy sénégalais wala nga nekk fi di sénégalaise te yàlla dogal na sa diine rëccoon na la mënoo ko ba ñëw fii gis fu ñu koy defee war nga koo dabu ndax lii rek mooy ndax waa maama yan foofu naas fayam ko sul ard li nga xam ne mooy jëriñ nit ñi moo lay jëriñ ëllëg mooy dëgg te lii rek mooy dëgg kon nañ ci bàyyi xel bu baax kon loolu say boo ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. barke Borom Tuuba bokki jullit yi bokki talibi bokki Tuuba Argentine sir ñaan leen ñeen yëpp di leen jokk seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm ak tawfiq bismillah. maa ngi kontaan na lool ci bisu Soxna Maam Jaaratullaahi préparation yéen du magal Soxna Jaara Buso programme andi ko jigéen Argentine daayira Maam Jaara Buso santé góor ak jigéen ñëpp sama xol seen na lool macha allah maam Mariama Ñang ci bis bi jërëjëf daayira Miftahul Nasri Tuuba Argentine ak daayira kër gi Serigne Saliou ci ciitu jëwriñ Murtala Sall ak jëwriñ Bamba Ñaan adiya egsi na ci jàmm macha allah jërëjëf Serigne Touba liggéey bi bu mu lal suuf